wax dëgg fa yàlla wax dëgg fa yàlla wax jii moom yii fen moom man moom suñu xum sama ngor mayu ma koy bàyyi mu fanaan moom te leeral ma ko yàlla yaa si Bah Diakhaté nag yéegal nga niveau bi allahu akbar dama leen di ñaan yéen ñi xamul kan mooy Khadija Tandian ngeen jël seen téléphone tàppe Khadija Tandian le temps ma tegal leen vidéo Bah Diakhaté li ma waxal Ousmane Sonko lépp li mu ko sosal li mu wax ci loo xam ne si wax ju teguwul fenn ngeen apprécier ñu dem ñëwaat. li ngeen def Macky Sall bu ngeen yaakaare ne ñun duñ leen ko def mooy juum ngeen mais duñ leen saaga c'est-à-dire bu nekkee rek ñii Ousmane Sonko bi doon toog di lire ay lettres ay bataaxal naan waaye li Macky Sall reere xam naa ko lu Macky Sall añee xam naa ko nangam sangam di wax Ousmane Sonko aka ñoo xam ni nga reere rek nga añee maa lay jox rendez-vous bu yàggu dara c'est-à-dire pour te dire que ni mën nga am un décret secret un courrier secret un courrier confidentiel mu nekk sa secrétariat buñ ko bëggee xam ñun dañ koy xam pour te dire que li la wër tout est faible loolu maa la ko wax c'est-à-dire que bu ma la waxee ne la loo xam benn ñun xam nañ fukk bi loo doon jaay Macky Sall ñun xam nañ ko mën nañ ko ba ci sa courrier bi mujj sax nag su ma juumul du 3 mars 2025 maanaam tey ma neexoon tey mën na ko dàng maa leen jox dig daje ci loolu nag su ma neexoon tey mën na ko dàngaalal parce que tout simplement bu fekkoon ne yow yaa am mën pour def nangam ak sangam ñun bu ñu neexoon tey ñu ne courrier numéro 400 est-ce qu'on parle nga 0809 très urgent et très secret man dama xamul jël nit la moo ci nekk secret jëlal ma diw la moo ci nekk secret xanaa daa am looy nëbb maanaam jëlal ma diw recevoir ma diw xanaa daa am looy nëbb maanaam bu ñu neexoon tey ñu ne la li la wër lépp laa la wax c'est faible bu ma neexoon tey ma wax mais suñu différence mooy bii nag maa ngi lay xaar wala maa ngi xaar waa Pastef mooy le courrier 400 jëlal ma nit rek mu liggéey loo ciy def secret loo ciy nëbb mais man li ma xam ba xam mooy maa ngi door a xam ne administration sous Macky Sall moom l'administration était infiltrée parce que bu demee ba critère bi ñuy jëlee nit mooy critère ba booy ba mu nekkee ci biir administration dimbal nañu bu baax a baax ci nan yaa leen jox amaana ay information en tout cas xaw ma daal waaye daal li ma leer ba leer mooy danaa ko imprimerie Baba Tandian code laa wax nag code moom bu déggee li may wax dina xam li may wax voilà donc peut-être ma fekk fa madame Tandian wala yooyu noonu en tout cas nu mu tudd sax li ma leer ba leer mooy c'est-à-dire que bon voilà mi ngi noonu Youssou dagal ma loolu après nga dugalal ma ko moom mu mën a xam ni fii maanaam bu ñu neexoon li nga def ba ñëw ci nguur gi ñun ñu def ko je te jure mais duñ ko def système day sow yow rek astafurlah Bah Diakhaté yaa mën a meew Bah Diakhaté yaa mën a kàcc astafurlah donc yéen ñi dem bind Xarjatu Tandian wala Khadija Tandian def trafiquante de visa wala falsifié visa lu ngeen bind sur internet rek war ne leen a indil ndaw si le 4 juin bii weesu ci la waa ASEPEX gi Khadija nekkoon jot courrier boo xam ne mu ngi bàyyi ko ci Pape Madandour mii nekkoon chef de protocole xaw ma chef de cabinet wu président de la république te ñu limogé ko barki démb moo njaay ñëw ASEPEX ñu def ci confidentiel daa ciy bind urgent booba la directeur Modou Mbène Gueye ma nga ca Gàmbi bi doon def mission nga xam ne si ni ki mu def nga xam si mooy léppam mooy bras droit boobu moom moo ko wax ne ko courrier bi agsi na ko présidence la jóge biñ tijjee courrier bi
li nga ci fekk mooy Pape Matar Ndour moo bind au nom du président joxe ordre pour que le DG muy Modou Mbène Gueye reprendre Khadija Tandian fële ca ASEPEX lii lañ def ci courrier bi ñoom it ñu ne am na ci décision yoo xam ne si nii ñoom it ñu xam bu baax ni administration bi doxee ak yenn yi ni muy demee ñu ne lii louche na ñu ne ñoom nañ seetaan xaar ba xam dinañ jot un coup de fil boo xam ne si dina dëggal urgence bi ñu wax ni ci courrier bi na moom moo ci nekk pour que ñu jëlaat Khadija Tandian. Donc falsification de visa yi ngeen di gis nag ça date de 2020 bu ngeen xoolee Khadija Tandian boobu ma nga ca ASEPEX loolu sax moo tax ñu jële ko fa ba amandoon ko ba mu tëdd ci 6 mois wu kaso. Même courrier bu mel noonu jógewaat ca primature yoo xam ne ay courrier yoo xam ne ay cag-cag ñoo ko indi cette fois-ci Bah Diakhaté mu ne beneen courrier jóge na ca Ousmane Sonko disant que Khadija est un défenseur du projet kon nan ko jël le plus urgemment possible moom nag courrier boobu ma nga jëm ca Fès maanaam ci Khoureychi Thiam loolu la tuddee ni dafa am ay recrutement secret yoo xam ne si Ousmane Sonko moo koy ordonné muy ay nit yu ñu war a jëlaat ci ay service ñuy doxal ak ñoom seen ñu bëgg a waxal leen ne fii ba fii nii may wax ak yéen nii Khadija Tandian moom mi ngi ci loxoy yoon parce que falsification la ñii nga xam ne si ñoom ñooy waa direction bi ñu woowee Ousmane Sonko wax ne ko ndax dafa bind courrier bu jóge primature wax ne c'est confidentiel nañ jël Khadija Tandian mu nekk nañ ko fexe mu delluwaat ci service yam nekkoon ci ASEPEX wala ci Fès Ousmane Sonko ne leen c'est faux ci la saisir le ministre de la justice ñu gis Bah Diakhaté tey jii muy jaay professionnel di jaay graawlu yor xawma lu mu tiim di liir di sos rek di dem naan Ousmane Sonko daa nekk def ay recrutement wala boog di nommer ay def yoo xam ne ci ni sa secret Bah Diakhaté nekkal nit j'espère que lii nag moom du jàll j'espère que justice dina autosaisir wala laaj la li ngay wax foo ci amee preuve ak foo li ngay sosal Ousmane Sonko de moo ko bind moom moo bind ay courrier pour ñu jël ay nit nommer leen te amoo ci benn preuve te ñun ñëpp ñu xam ne lii falsification la moom Khadija Tandian ci boppam dafa falsifié bind ay courrier ñëw indi ko ASEPEX beneen bi mu def ko boobu ci turu président de la république la ko def deuxième bi deuxième bi mu def ko ci turu Ousmane Sonko na PM moo ordonné pour que ñu jël Khadija Tandian dugal ko foofu mu reprendre ay fonctions parce que lan xeex défenseur du projet la te ñun ñëpp ñu xam ne Khadija Tandian mi trafiquante la falsifié na ay visa am na sax ñu ci doon rek ci dugg ci mais am nañu ci bëree bëri ñoo xam ñu ngi ko ci doon topp ay visa joxe woon xaalis te jotuñoo dem xool leen li ngeen def lii ñu mun sama ngor may ma woon ma koy bàyyi mu fanaan ndax fu ngeen yëlee information yii nii xaw ma ku leen koy jox mais mu ngi leen di sànq ndax li nga wax dara du ci dëgg A ba Z nekk leen ay nit te ngeen bàyyi ñii ñu liggéey seen liggéey te ngeen bàyyi xajamal bi ngeen di def ak diabolisation bi ak di wax lu leen neex sos ngeen a sos ba ñàkk pouvoir bi kàcc ngeen a kàcc ba kenn nawlootu leen ngeen bëgg ne sax du da ngeen taal seen live bi wax lu nit ñi di dégg te loolu leen def kàcc midi 2 ñu démonté ko teg ko ne xanaa da ngeen noppalu nag seen yéen yàpp yaram yi xanaa du ngeen yoru leen ay yaramu gor wallaay agim waa zappé ar gi nee na dun ba